Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. sant yàlla bu baax a baax sant ko ci num ñu may ñu fekkewaat nawet gi sant ko tamit ci num ñu mayee taw wàcc ci réew mi te bari fi di ko ñaan mu doon ndoxum jàmm ndox gu barke ndox moo xam ne lépp li nga xamante ne dina fi meñ ñi ciy sonn fekkee ko ba jëriñoo ko te mu doon njëriñu Sénégal di sant yàlla tamit gannaaw bu mu ñu booleeg askan gu mel ne askanu Sénégal ñu jiite ko ndax laata muy taw am na nu ñu ko doon waajale te nu ñu ko doon waajale mooy woo waa Sénégal yépp pour ñu booloo setal suñu réew liñ ci namm mooy ren gi ANACIM moom mi nga xamante ne moo ñuy wax ndax taw dina bëri wala déet daf ñoo teel a wax ne ren taw dina bëri te ku ne taw Sénégal wax tamit inondation loolu taxoon ñu waxtaan ak sénégalais yi ne leen pour ñu jóg ci njiitalu ministre de l'hydraulique et de l'assainissement docteur Cheikh Tidiane Dièye ànd ci gouvernement bi yépp ñu doon gaawantu ngir nettoyer canaux yi nga xamante ne ndox mi bu ñëwee foofu lay jaar sénégalais yi nag wane ci njàmbaarte bu mag a mag a mag a mag xëy na nuñ ko waajal li xew ren gii nettoyer ak curé canaux rek doyu ci kon am na ñoo xamante ne dinañ ci loru ñi ci loru kon ñu ngi leen di masaw bu baax laata may jóge Abuja bi nga xamante ne maa ngi doog a wàcc ci laa jokkoog premier ministre Ousmane Sonko jokkoo ci ak ministre de l'hydraulique et de l'assainissement Cheikh Tidiane Dièye laaj leen situation bi fu mu toll laajte données yi nga xamante ne taw mi mu wàcc naka la toll ak yàqu-yàqu yi am wala inondation yi mbënn mi fan lañ ko gis pour lépp loo xamante ne war nañ ko baral ci ay moto pompe ak leneen li nga xamante ne mën na gaaw a wallu askan wi ñu gaaw ci taxaw te xam naa ne sax ñu ngi ci ndax docteur Cheikh Tidiane Dièye mi bàyyi tukkeem delloo di fekk ji waa Kaolack nga xamante ne foofu lañ njëkk a signalé ndox mu bëri ci loolu la taxaw te mu ngi jàppalanteeg mairie bu baax a baax pour ni nga xamante ne noonu lañ leen di dimbali gaaw pompe ndox mi te noonu loolu mooy doon suñu taxawa fépp ci réew mi tamit